يا خير ضيف أتى بالبر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فانحلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسس سوء. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar seen chaîne académie Minane TV moo ñëwaat di àndaat ak yéen ci weeru koor gi ci biir téereb Serigne Souhaïbou bii di Xurratul Ayni ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci weeru koor bi yëpp. guddi gi njëkk ci weeru koor gi fas yéene ci amal fukki rakka bu ci nekk am nañ ci benn fatiha inna anzalnahu ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon xul wallaahu ahad ñaari yoon am nañ ci fukki rakka bu ci nekk am nañ ci benn fatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon inna anzalnaahu ñaari yoon xul wallaahu ahad ñaari yoon. ginnaaw buñ sëlmalee noonu nee la an nekk ak ay ngëneel wattabahu ridwaanallahi wallaahu zul fadlil azim jërë ngeen jëf.